te déglooti leen tey ma wax. waxal. déglooti leen tey ma wax. ay waxal. tey ma wax. waxal. tey ma wax. waxal sa wax dina lay leer. jàng wax ñu bokk benn baax. kaña du wax lu mu joxe cigarette day set. tàgg soo ba tey sax. ko jaay lu muy jaay. yow xanaa fukk jaay. yow jaay xoolal ni wër la kan wër gees wër ni mu juróom ñaar mag ñi naan ko doo gudd fan. ndaw ñi naan ko doo gudd fan. mu naan leen dig naa gudd fan ndax ñaay bi damaa neex sax. jabar ji si kër gi kenn du ko dégg. mu yéen talul xuloo talul xeex. seen àjjana. Zara musique bi yéen la bakk na fu mu fekk jaar. kenn du ko jaar. jàpp si koñ bee jàpp si koñ dafa réew a réew a réew a réew a def réew a réew a réew a réew réew a réew a réew a réew a def doxal mu yaay yee ñaar fukki jaay xanaa gisoo temps yi ni ma kiiwee temps yi sama ñaari bëgg naa nga wax ma li si génnee parce que ni nga laa maanaam dama choisir rab bi métier góor jàmbal la day dëgër takk na samay ñaari moom tëgg na samay seet xam nga kon temps yi aar bi fay na man nag da nga am da nga yee fi ngay fréquente fu ma nuyu bu noonu mais man rab laa bëgg moo tax man la mais rab ak taas benn la rek même aar rek jàppal may sa yaay ba nga jàpp may sa yaay bokk naa du ma la duggee fi dama génn fii sa yaay sa baay sa naay waaye benn la maanaam même yi ngay def yii nii mooy yi ngay def nii si taas bi tamit da ngay defaale nii benn la waaye loolu yëpp indiwu ma fi maanaam damaa bëggoon nga jàppale ma nga financé ma ma mën a bokk ci classe ngaaka beleen beeg waa am na bi ngaaka Deyza aada ñoom dama leen war a classe ñu xam ne man damaa mën rab yee dangaa wër ko ci fii commune boobu waaw di classal waaw ñu xam ne yëmbal am na rappeur mën nga damaa mën a rab yee léegi nag yow laa bëgg nga financé ma musuma gis nga def lu ma neex lu dul lii xam nga sama at ma defal yee te ngaaka dafa mel dafa wane ne day wane ne moom moo téye amu rab bu meen te amu rab bu meen léegi yow booy yëmbal nga meen dama bëgg nga freestyle nga classe de sama xol seet dafa daal lay financé meen yee teel ma gin cag yee gin cag gin cag yee soo mel ne fii lañ commencé nag ngaaka mooy vocal njéeme di ko ñaan ween waaye man du ma woo njéeme di ko ñaan ween ngaaka ak Deyza ñu ngi mel ni ndate xànju Deyza aada mooy seen doom ji man su ma leen jàppee maa leen mën man du ma seen morom dama leen di téye di naaw di tëb mel ni bandaam yee meen yee nga xam nga loolu ñu jën muñ dugal ci duli mais loolu day ñor da ci yàgg bu ñëw yow rab bàyyi rab lu tax ma koy bàyyi mais sama dama nëbb dara maa ngi sama dama nëbb dara bàyyi ñëw li ngay rab àndul jubul baaxul amul gaam gis nga rappeur seen xol yi tàng na li nga def nii doomu judi sa du ko def ndax yow bu fekkee doomu judi kii bu ci gaam loo xam ne mënoo ko yaa ngi tooñ sa diine père bu ma gaañ da ngaa war a père bu ma gaañ meen boobaa doo xam nga duggee père yee xam nga nga xam bu jëlee sa téléphone mel ni baaraamu xale père da nga may financé wala financé woo finance moom yow da ngaa soxoree yow gém bi doo ma teree am dara gém bi maay ki ci am yow naa la rab nga xam ni man damaa mën a rab yow Ndiaye fëgg jaay yow man damaa mën man loolu laa bëgg nga nangul ma ko man doo def lu ma neex ndax mënoo man soo mënoo gis nga man doomu burgéer pire laa dama xoolal li ma def dama koo xam boo doon woon dara ma xam ne yow da ngaa mën léegi yéen ku ngeen bëgg ñun Ndiaye la ñu bëgg Ndiaye la ñu bëgg dëgg fëri ñu fëkk yéen ku ngeen bëgg waaye man Ndiaye la ñu bëgg waaye man Ndiaye moom Ndiaye damaa soxoree man ma ne yéen ku ngeen bañ man yow laa bañ lu tax ma bañ la mooy yow mënoo dara mais man dama mën a rab man damay rab di naaw waaye damay rab yow freestyle waaw maa la gën a mën a freestyle mais yow père da ngaa soxor ne di nga gaañuwaat parce que da ngaa soxor da ngaa war a financé waaye gem bii nii doo ma tere teg kos te déglooti leen tey ma wax. waxal déglooti leen tey ma wax. ay waxal tey ma wax. waxal tey ma wax. waxal sa wax dina lay leer te déglooti leen tey ma wax. woo naa ko sonn maa vocal laa jox loolu waxal ak moom la
déedéet Mbacke Ndiaye boo tàmm yow dalay jox intérêt ni la heure sàng nga woo ma heure ba jot mu nekk ci ay nelaw wala mu nekk ci yeneen yooyu la war a baax ah waaw kenn doy baax la waaw woo ko lu mu la wax maa ngi lay déglu de waa kay Mbacke Ndiaye dafa war a bàyyi loolu moom mbuur lay nekk rek mu dafa bëgg mbuur foog muy wayaas waaw mi ngi nii si xam ne nuyu na la. maa ngi koy fay. dama fay dara ñu ngi jàmm bu baax kay waaw baax na waaw jërëjëf Ndo jërëjëf. man Ndiaye xanaa yow da ngaa xëy rek dem. maa ngi woon de. moo tax table télé bi yëkkati naa fu nekk moo sama dépense foo ko teg. xam naa fàtte yi xam nga boobu yaa ngi nar. waaw te ginnaaw da ngaa man naa la bàyyi nga nar tegu ma fa dara maa ko tegu dara ndaxte yeewaale ko si Mbacke Ndiaye moo am lu ma waroon a envoyé. waaw léegi bu ne ma boo yeewoo rek naa ko envoyé ma toog déggu ma ko ma koy woo du ko baadoo xaar ma demoon ne fii am na mu doon liggéey sama nit bi ne foofu waaye moom tamit ndeysaan tey dëkk bi daal di woo ci côté moo tax ma ñëwaat waaye yàlla yaa na xaaral ma laaj alaaji bi ma wax. Ndiaye naaj na de. naaj na moom naaj na yàlla baax na yàlla soxal la lay fay dégg léppay baax. Ndiaye yàlla soxal la lay fay mais yàlla xol lay fay loolu koy sikkiwul moom. xoolal ni wër na Dakar wër Thiès wër nañu ba juróom-ñaar mag ñi naan ko doo gudd fan daaw ñi naan ko doo gudd fan wala leen dig naa gudd fan ndax ñaay bi damaa neex sax. non rek. sant bu baax a baax a baax nga am jàmm. si xam nga loolu léegi laa doon wax ak moom lay laaj. waaw di ku baax waay. mi ngi naan ma. léegi ci yow la fanaan. ah xaaral moom xam nga ne suñu xaaral doy moom ku mu fanaan ci yow moom. wallaay wallaay. ah. naka njaboot gi. ma ne ko boo fanaanee ci yow moom rek. ah ma yeewu ci yow rek. ndoy maa ne maram ndoy moom. ah suñu xaadim day borom mbir la. borom bi la ndax. barkal. borom àdduna la nga naan borom bi la dégg nga. jërëjëf Ndiaye jërëjëf. moo tax sax dama doon wax ak moom ci téléphone bi. ah di fi mu ne. waaw di ko wax ni suñu Mbacke Ndiaye ma maa war a envoyé te envoyé wu ma. te naaj na. mu ni ma tey ngaa dem ci alaaji ba xam man sa xam doo sama moom ne ma ñëw ci yow ni man duma àbb duma ñaan ndax wóor xam nga dëkk bi wóor waaye si xam doo ne ma demal ci alaaji rek lu mu la wax nga defaat ma signe ndax ma xam loolu ma wax dama xaw a rek xam nga loolu te mooy suñu sëriñ ñun ñëpp nee nga ma junni ma dépassé ki fee guddi rek ci kàttanu yàlla mbaa xam balaa jant bee so suñu Mbacke Ndiaye envoyé ma delloowaat waaw ndax xam nga naaj na te mënutuma xaar ndax Ndiaye bi bu dee dem naaj marché naaj bi jàpp ku baaxul. naka njaboot gi Ndiaye waaye nga am jàmm rek. dafa ngi sant. alhamdulilah barkal. aal ma junni ñu dépense ah junni ñu togg ci añ bi mooy añ bi ñu añal ñun ñëpp. junni rek. Ndiaye man day daanaka. bi may jógee dëkk ba di ñëw. ah daanaka day ni ma ñëwee noonu day ba léegi xam nga ne commencé gu maa yëngu ci dara. kon fii mu ne moom bu ma la nee yor naa lu ma la mën a jox. ah loolu wax dëgg yàlla nag wax naa la waxi neen. yoroo wax naa la waxi neen bu ma la nee mën naa laa jox wax naa la waxi neen Ndiaye. amoo wax naa la waxi neen ah def fi mu ne kay wax dëgg yàlla nag nel laa watu nel dara fi mu ne nii. waaw day am bu laam sa bopp bu laam. ñu nii kay dara néew bi Ndiaye. baax na tey. te lislaam sax daa jàngale. baax na gën ko gënale boppam bi. ma ne baax na ma ne wax dama ko yoroo ko ba teg stress Sénégal da war a bàyyi loolu parce que ba doon abbee nga ne amoo nekk aw ma rek nokk waaye aw ma mais da ngay expliquer sa histoire yéen ak xaw ma nekk ñaari histoire. lislaam laal doon jàngal xoolal ba xoolal ma leen nëkku ci loolu islam. yaa ngi leen di naan amoon lu mu doy fakkum. kuy wax sa néeg bi. xale yi ñoo seetaan da ngay pataat. xale yi seetaan télé Ndiaye set yi ma lay wax rek néeg bi ñaar jëm nañu xaw boo ko de. sa set yi fay seetaan télé Ndiaye wax rek dama lay wax rek man dama lay expliquer ba nga leer sa bopp rek man dafa dama ñaari nit de yow ko sa laaf. Ndiaye ba dangaa mer ak ci yéen tamit looy loo ma def damaa xam yow loo ma def ma lay mere loo ma def yow ma Ndiaye may mer su may mer laay mer loo ma def ma lay mer lan ma gën a yow tooñoo ma dama lay teel na de ya merde lu ma lay mere loo ma def yaa ngi may dépassé de Ndiaye yàgg ko moom li nga bëgg maa dépassé Ndiaye man dama lay wax rek mooy ne wala man may man may def mer laay nag sama teel gi may yaa ngi am guddi tam mu xol xool may nga sama jàmm daal Ndiaye ba almade bu ñu ko wax kii la ak yéen jàng nañ ko yaa ay hôtel si naamalo yukkuri mu doy fakkum kan dañ koy teral yow dama lay dal man tara alxuraan bàyyi dama xamante tara alxuraan maa la gën a jàng wuyu ma wàcce naa kaamil juróom-benn yoon déglu ma bàyyi dama xamante tara alxuraan loolu baax bàyyi ko dégg wax de bu guddee ñaari ko si man du ma ko ndox wala ngaa jënd ba ci seen alaaji xaaral de ma yaakaar sabat bu jógaatee ñëw ci man da ngay ñibbi ba da ngay pour man nii da ngay ñibbi de nga xam ne yow am na
kër dox laa dal ma. jaay lu muy jaay yow xanaa fukk jaay yow jaay xoolal ni wër Dakar wër Thiès wër réew mi juróom